alhamdulillah yàlla na yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. bul fàtte abonné ndax benn vidéo dootu la raw ci seen YouTube KMB TV officiel mun nga laal sem wala nga partager. foog ñu xam lu bàyyi mel ci yonent bi ak mu dundee yonent bi weer bi ñu nekk bàyyi dim na si daal di si la lettre na ko weer bii musuma see ñaan yàlla dara lu ma yàlla nangu naw ko kon weer bi nga dégg gis ne weeru nangu ñaan la lu waay soxla ak lu mën a doon di ko mébét di ko yaakaar su ko ñaanee si weer bi si barkee weer bi yàlla mën na ko koo defal moo tax ngay gis bàyyi si ñaanam mi wax naan aya rabbi bil Mustafa maa shahri mawlidihi fal tuuxtinaa kulle soxlin duuna iyaasi wa hablanaa kulla xaajatin fexel mukun axnaa ani zikri wa tafsili xulwaasi yow yàlla maa ngi lay ñaan ci darajey Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ak darajey weer bi mu juddoo mais ñu lépp loo xam ne ñun la koy laaj mais ñu bépp ak aajo te aajo boobu noonu nag wala boog aajo yooyu noonu soxlawul ñu la koy tuddal te la ko faram-fàcceel naan la aajo bi ndax xam nga aajo yëpp may ñu ko ci lu gaaw balaa weer bi di jeex kon weer bi nangu ñaan la moo tax bàyyi daan si ñaan waaye nag bàyyi daan si melal mbëggeelam si yonent bi si weer bi ñëwaat naka lay mel pour nga xam ne weer bi yemut ak ñeneen weer yi yoxey ju aswaaqi hilaalu rabiihi fa fii tunaadi li sururi xawaatifu wa inni la taxruuni isaa laaxa izzatun kazalika in yantiqu min awsaafika saafiqu bàyyi ma ne weer bi su xasee ba teru sama mbëggeel si yonent bi dafay beesaat dafay jéqeekuwaat dafay beesaat ndax weer bii mooy weer boo xam ne su xasee ba teru xaatifu rabbaani yi dafay woote di bégle di xamal jaamu yàlla yi ne weer yonent bi ñëw na bàyyi ne weer bi su xasee ba teru man bàyyi damay gësamu damay xaal ngir lan su ma déggee ñi melal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na feneen ne yuhayyiju aswaaqi hilaalu rabiihi l-musuuni l-waaqifaati dawaalihi yunakkiru xarxan kaana min qablu daamiyan wa limlaa wa simnaa fiihi barqul maraabi si weeru gàmmu jege see wala su teroo rek man bàyyi sama bëggeel beesaat ñu ko ni muy beesee moo dafay mel ni góom boo xam ne dem na ba wér soo ko xuree ni muy beesaatee noonu di nàcc te wéroon na bàyyi sama bëggeel si yonent bi noonu lay mel si weer bi teroo nabiyu azimul xulq miftaahu xaybi man lawul amru aw lil xalqi kullul mafaatihi yonent boobu soo ko xamal mooy yonent bi màgg bi alamul xalqi wal amri si loxoom la nekk ndax mooy caabi bi koy ubbi kum ubbilul doo si am wax na feneen tamit ne yuhayyiju aswaaqi hilaalu rabiihi uxilla bi yumnin li suduri mumaasija weeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su teeroo sama mbëggeel dafay jeqeeku beesaat ndax weer bi dañ koo jaxase si ñaar dafa am mbégte am barke bàyyi nag moom rek moo bëgg yonent bi keneen ku wax nga bëgg nga yonent bi dangaa wax loo neex rek bàyyi rek a bëgg yonent bi ak ku mën a doon ak sëriñ bu mën a doon ak muqaddam bu mën a doon ak wali bu mën a doon bàyyi rek a bëgg yonent bi yow bàyyi nga bëggoo yonent bi ndax moo xam fu mu koy fekk ba koy bëgg te moo xam fan la koy fekk ba koy tagg moo xam fan la koy fekk ba mën a julli si moom te ñett yi ma tudd nii si lay amee mbëggale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Mouhamadul Aminu jëkk nii bàyyi ku bind benn leetar di ko wax ne ko mbëggeelu yonent bi lañ soxla te maa ngi la koy dénk gannaaw boo labalee sa xol bi si màggaay ak yàlla maa ngi lay dénk nga labal sa xol bi si mbëggeelu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su mu ne ko mbëggeelu yonent bi ñett moo koy may ngay julli si moom julli yi bëri na si siixa yi nga xam ne dañ koy julli si yonent bi waaye di julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam si salaatul faatiha mu ne gannaaw bi ngay jàng ay siiraam comme ni ko maame Jaara nettali
déglu jaar yonent bi ni mu dundee màkk ni mu dundee Madinatul Munawwara ak commencé bidaayatu daxoo bi ni mu méttee ak coono bi ci saaba yu dund ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak loolu yi ñu koy loolu yëpp muñ gi ak njàmbaar gi ak fit bi ak bëgg yàlla gi lépp ñu nettali la ko boobaa dana la may mbëggeel yonent bi sallallahu alayhi wasallam gannaaw ngay jàng tagg yu ngi koy tagg gannaaw bu fekkee bëgg nga yonent bi bëgg ngaa bëgg yonent bi day jàng tagg yi ñuy tagg yonent bi bàyyi na ko nag wala anfa'u bi haqiqa ana qultu li gën a yey si yow Mouhamadou Amine Jëkkëni nga xam ne moom ak Ibnu Mayaaba Jëkkëni bi leen weddi Cheikh Tidiane Mouhamadou Amine Jëkkëni mii ak baay maanaam ak Ibnu Mayaaba Jëkkëni ak baayam ñoo bokk benn baay moom mi ngi judd 1908 moom Mouhamadou Amine Jëkkëni gaañu 1959 bàyyi moom la bind lettre bi di ko wax loolu mu ne ko nag tagg yonent boobu ma taxaw bu fekkee ne da ngay déglu dangaa bëgg jëriñu tagg yi ma tagg yonent bi yow moo la mën a jëriñ ndax inal masraba waahidu naanuwaay bi benn la ku bëgg yonent bi bàyyi na ko sama naanuwaay yi ngay naanee te mooy tagg yi ma tagg yonent bi si ngay jaar ku bëgg yonent bi wa in kaana maa qaala xayri axlaa wa axlaa bu fekkee tagg ñeneen ñi ñoo gën a kawe tamit sama bés yi ngay mën a jaaree ba am li nga bëgg si yonent bi est-ce que dégg nga wax ji bu fekkee te tagg ñeneen ñi ñoo gën a kawe sama bés man bàyyi du tee tamit naanuwaay bi benn la te sama tagg yi may tagg yonent bi si nga koy amee kon bàyyi taggam si yonent bi sallallahu alayhi wasallam du tagg caaxaan ndax naanuwaay bi la wax benn naanuwaay moo am te moo koy nandale si mbëggeelu yonent bi moom la wa fustu bi bilaa simi yi qaidan lahu sawil fawsi fi daarayni is kilmati xalat man bàyyi man kese maa taxee si mbëggeelu yonent bi man maa ommate si àddina ak àllaaxira pour nit ñi bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye man kese maa naan si mbëggeelu yonent bi fa asra min këfil amini wa inani usaaqi bi yumnil xaasimi yi mulaa'imi man bàyyi maa naan si tënkal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam man képp donc ba ma naanee ba pare damaa gis ne li ma naan jeex na mu obligé jël sama mbooloo di leen naanal si mbëggeelu yonent bi moo tax ma ne bàyyi bu fekkoon ne yonent bi li ñuy lekk la lekk na ko fekkoon li ñuy naan la naan na ko fekkoon li ñuy peeg la peeg na ko kon doo dem ci yonent bi ba gisee ak moom wala nga dem ba fekk fa dara yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam suñu xoolee li bàyyi wax si moom dañuy gis ne loolu mooy xaqiiqa loolu mooy dëgg Bayu, bàyyi waaw sëriñ bi est-ce que dina bàyyi bi ñu waxtaan li bàyyi ba pare waaw bismillah mu ngi sax bi am say ko xaalisam sama taalibe yi man bàyyi si lim leen nandalee mooy mbëggeelu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa leen nandalee mbëggeelu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa leen nandalee te ku naan si bàyyi nga naanee te ku naan moom moo la nandal moom nag la mooy différence moom bàyyi mbëggeelu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi am ak ñeneen ñi wëli yi ak yeneen xutbu yi ak sooraaw yi parce que bàyyi bi muy bëgg yonent bi ñoom ñëpp amul wa inni ataani hubbuhu qabla nas'ati saraftu talidal hubbi fiihi wa taarifa man bàyyi mbëggeelu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwal na ma te boobu amagum saraftu talidal hubbi fiihi wa taarifa mbëggeel gu bees bi ma am mbëggeel gu yàgg gi ma am lépp si yonent bi laa ko am ndax nit dina bëgg lu yàgg ak jamono di dox bu am leneen lu mu bëgg te li mu bëggoon bu yàgg ak li mu bëgg tey nekkul benn waaye bàyyi ma ne man li ma bëggoon bu yàgg ak li ma bëgg tey yëpp benn te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te man ba ma koy bëgg man bàyyi amaguma xadaali qaadil hubbi woowa mubarrisu bi anni mujalli fi mahabbati ahmadi lizalika asri fi wujudi bi asri xadaa asawi amlaaki xayra mufannadi aji dogal ji dogal te mooy yàlla moo dogal ne man maa raw ñëpp si mbëggeelu yonent bi te gars yi xam nañ ne man maay pay si mbëggeelu yonent bi loolu moo ma permettre man bàyyi wujud bi lépp lu yàlla amal man maay dogal te du ma dogal mukk man bàyyi ñu may fenloo ndax lu ma dogal moom maa ngi mel ni ku yore nguuram di àtte du ma àtte mukk ñu ne lu tax ngay àtte lii ndax wujud bi lépp maa ko moom te mbëggeelu yonent bi laa ko amee
wax na feneen ne qadaaliya qaalil xubbi xitman mata qada mahabata taal haasimi waqad mada ba may bëgg yonent bi sa ësal la dara xewagut ma bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na feneen moom bàyyi ne suhuudi li xayni zaati tayyibali al aysa qadiman ataani nuuruhu xaysuma russa ataani hawaahu qabla an aarifa al hawa fi inni muhibbul mustafa dara ma qasa sama janoo gi ma janoo li xayni zaati mooy jëmmig zaatu loolu ñu ko mën a jegalee ba nit ñi mën koo dégg xayni zaati damaa janoog jëmmi xaynu ak jëmmi zaatu tayyibali al aysa loolu moo tax sama dund gi neex man bàyyi qadiman luy ma lay wax te ësal la woon nag ataani nuuruhu la ma leer gi ñëwal xay suma sax afaa mi tasaaroo di dem fu nekk ma leer gi ñëwal na ma si ësal xaynu zaati pour ñu dégg ko ku nekk si ñun mooy sa bët yi ak sa jëmm ji sa jëmm ji li muy foor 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 su fi bët yi nekkul du am njëriñ ndax bët yi moom moo lay orienté pour nga mën a gis yàlla mooy jëmm ji yonent bi mooy bët yi kon su bàyyi xoolee suxuut yi li xayni zaati mooy janoog gi ma janoog jëmmi yonent bi ak jëmmi yàlla ji sa ësal loolu moo tax sama dund gi neex te boobu leer gi ñëwagulul kenn waaye man ñëwal na ma si ësal ataani xawaaw qabla an arifa la xawaa bëgg naa yonent bi te boobu xamuñ sax li ñu bëggee fa inni muhibbul mustafa dahra ma qasa man maay ki bëgg yonent bi man baay man maay ki bëgg yonent bi ba tey dama lay wax ne bàyyi si mbëggeel ësalitioom laa lay wax ndax ku bëgg rek fii nga bëggee te sa mbëggeel fii lay yem waaye bàyyi mu ne bëgg na te mbëggeel gi du tay inna nii qablal baraaya xubbuhu soxlul janaan yi comme nga déggee si ne baxdal baraaya xubbuhu soxlul janaan yi kon bàyyi mbëggeel gi du ay tere qablal baraaya war nga siy déggee ne baxdal baraaya ba tey tamit xubbuhu soxlul janaan yi moo tax 1924 bàyyi taxaw ne xat saaba sawqu nabi Moustapha Adami xasida boobu mu ngi ko bind 1924 bàyyi sama mbëggeel ci yonent bi màgget na xam nga mbëggeel gu màgget bu fekkoon dafa dem ba 60 wala 75 ma mbëggeel gi màgget na ñu xam ne dund gi mu dund ak mbëggeel gi moo tax mbëggeel gi màgget waaye nga am 24 ans nga sama dund gi sama mbëggeel gi màgget na noo koy déggee mooy c'est ineen yi xabal baraaya boobu mu la waxoon te baraaya bi ñu amee ba tey du mu yàggee tajaliyaat yi di dem di ñëw di dem di ñëw di dem di ñëw ba moom mu feeñ di jëm ñu ne kii mooy Ibrahima ba moom mu koy wax al abdu Ibrahima inda sarihati walakin sirru zaati inda al haqiqati man maay Ibrahima Ñas si sariatu waaye su ñemee si haqiqatu man maay sirru zaati bàyyi moomu noonu nga xam ne moo wax loolu ne ataani hawaahu qabla an arifa al hawa sulutu bi niiraan istiyaaqi ahmada xaliqtu bihi wannaasu fii sinatil qara tamatta'tu minhu dëgg iskuntu mufrada bëgg naa yonent bi te avant mbëggeel di am laa bëgg yonent bi ñu lakk ma si cofee mbëggeel aliqtu bihi ma aju si moom wan naa si fii si natil kala mbindeef yëpp amaguñu ndax ñu si gëmmantalu nalaw mooy amaguñu rek te ma taxtu min hu dëx ma bànneeku si jamono xam nga luy jamono boobu mooy péeb yàlla bi wala jëmm yàlla ji ndax yàlla moo ne laa tasubbu daxra fa inna allaha huwa dëxru bàyyi ne si dëxru googu laa nekkoon di bànneeku boobu kenn laaf nga xam ne bàyyi fi waxee xun na yàlla mu ne bu leen ŋaañi jamono ndax mooy jamono boobu yàlla wax ne moom la bàyyi mu ne si jamono jooju laa nekkoon man di bànneexu te boobu kenn la wasoo ximti fi hada zaman gis nga daxdu ak zaman du benn wasoo ximti fi hada zaman yi jógee ko si daxdu googu ñëw si jamono bii gars yi tajaliyaat am bëgg di bañ am lekk ak naan am jurante am bàyyi nañu ne dañuy rawante man ci mbëggeel yonent bi man bu may bëgg yonent bi ñoom ñëpp kenn amagut si walakin jëllaytu qabla sibaaqi man raw naa leen de si mbëggeelu yonent bi laata lu jiitu ñuy rawante ndax mbëggeelu yonent bi si la góor ñi di rawante bàyyi nañ laata góor ñi di rawante ak ku mën a doon man fekk na ma jiitu la jiitu googu jiitu ësal jiitu la du tey moo tax mu ne xajibtu li sabbin muxlamil qalbi muulahi qaribin min al maqbubi bil bughdi mujahi wa zalika ibrahimu yaxwa muhammadan bu am lu wujudul kaw ni xayma mu waqaay bàyyi ne man maa yéemu xam nga bàyyi ñun moo ñu yéem bàyyi man moom dafa yéemu nañ déglu lu ko yéem moom xajibtu li sabbin
aji sopp ji nga xam ne dafa soppi ki mu sopp jege ko ba pare nag muy jooyee da ngaa sori man de loolu moo ma yëg te boppam la si nam ne waaw ku ngay wax ni kan la mu ne wa zalik Ibrahima xanaa Ibrahima Niass yaxwaa Muhammadan mi ngi bëgg Muhammad te wa amru wujudil kaw ni xayru mu waqaay mbiram kaw ni bi amagut bi muy bëgg kaw ni bi muy bëgg yonent bi mbiram kaw ni bi amagut te moom mi ngi jooytu ni dafa sori ki mu bëgg te ki mu bëgg mu ngi ko jege wala taa yeskul bayna wal xaali innahu ba tey xaal boobu noonu si laa nekk di jooy yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir sori gi ma sori te moom ma jege habibi maahi fil bayt aw wasta balqay sama soppe bi su ma demee ba sama digg laa be sax moom laa fay fekk te ba tey maa ngi jooy na ma sori ñu koy yedd ngir lim mos ñu koy yedd ngir lim doon ci mbëggeelu yonent bi mu ne yow mi may yedd bàyyi ma nasawtu bi zikril Mustafa qabla nasati aya asli dahni fa qalbi bihi lajja yow mi may yedd si mbëggeelu yonent bi te nga maa bàyyi ndax man sama xol moo lab si mbëggeelu yonent bi te boobu man sax amuguma sosoguma amuguma ndey amuguma bàyyi man bu may lab si mbëggeelu yonent bi amuguma ndey amuguma bàyyi kon da ngay sonal sa bopp da nga maa bàyyi kon bàyyi mbëggeelam du tey moo tax képp koo xam ne yaa ngi woote mbëggeelu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi bi muy bëgg yonent bi yow amagoo xalima gi ngay bindee di tagg yonent bi amagul këyit yi nga téye amagul fi nga toog amagul jamono bi nga nekk amagul xalaat yi nga amee amagul sa ruux gi amagul dara amagul te bàyyi nekkoon nag di bëgg yonent bi tey nga ñëw nga da ngaa bëgg yonent bi bëgg tëkkalee bàyyi wala say taalibe di la tëkkalee bàyyi ñoo la jaay ñoo la nax bàyyi bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba nga xamante ni nii ñëpp xam nañ ne bëgg na yonent bi ku nekk di ko melal ba moom mu jee wax ne xasa fi Soudan wala bii daal ni andi muhibbul Mustafa adinaa ni siiw na si nit ñu weex ñi ak nit ñu ñuul ñi ne man maay ki bëgg yonent bi man maay ki bëgg ñu bàyyi xel wax ji man maay ki bëgg yonent bi waxul man bëgg naa yonent bi man maay ki bëgg yonent bi moom képp kese ma bëgg yonent bi kon bëgg na yonent bi c'est azaliyatu ñu dem nag ba jamono fee bàyyi continuer di bëgg yonent bi bëggeel gi nag ndax su dee dafay jeex bàyyi ne déedéet du jeex de kon lu may bax dal baraaya bëggeel gi du jeex te ñëpp suñ bëggee yonent bi suñ dee seen bëggeel jeex na seen tagg yi arrêté na lépp jeex na bàyyi ne man sama tagg yi du jeex yawmal qiyaamati te suñ ma suulee foo laay gën a bëggee sax yonent bi wax na yonent bi ne ko uhibbuka maa daamat xayaati wa in amut wala ji baqaal hubbi hendi wala xiwal maa la bëgg yow yonent bi te damay sax di la bëgg su ma demee ba dee bëggee gi sax du soppeeku day continuer wax na ko feneen nag uhibbuka maa daamat xayaati wa in amut yusaajiluhum fiika yusaajiluhum farhi wa fiika yusaabiqu dañu ma di rawante góor yàlla yi te raw naa leen te su ma demee ba dee man bàyyi dinaa fi bàyyi samay taalibe dinaa fi bàyyi samay doom dinaa fi bàyyi samay sët ñu rawanteeg yow si mbëggeelu yonent bi te ñoom ñooy raw moo tax ñi ànd ak bàyyi dañ bëggee yonent bi yemut ak ñeneen ñi ñu ko bëggee ndax ñoom dañoo bëgg ki ñu xam te ñee dañoo bëgg di wax xam nga bëgg di te bëgg ki nga xam bokkut ak ki nga xam ne dafa bëgg te li mu bëgg xamu ko ñu suñ ne ñu yonentu ne bàyyi am na ñaar nekku fa waaye bàyyi mooy yonentu waaye bàyyi du yonentu bàyyi mooy yonentu waaye du wut yonentu loolu wax la nag comme li di bàyyi wax si àq yàlla si àq yonent bi diggante moom ak boromam loolu laay wax bàyyi mën na yonent bi du yàlla waaye nekkul lu dul yàlla si suru akbar loolu la wax allahumma arsala illa rasuluhu yàlla musul yónni kenn ku dul yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu la bàyyi wax parce que 124 000 prophètes yi ngay dégg yëpp bàyyi mën na yonent bi kese la si yàlla yónni xam nga loolu wax ju garaaw kon moom raw gi ma raw si mbëggeel yonent bi waxal na ko boppam te mooy su fi jógee ko dina bàyyi ay nit ñuy rawante te ñun ñooy raw moo tax ñun ñëpp ñoo raw si mbëggeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te mbir mi leer na ba ku amee bët di xool da nga gis ku amee xol bi nangu dëgg da nga nangu dëgg jooju noonu bàyyi isan sarafal waaru na an def ni justati baqiitu bii axyaali yoomi liqaayi ñu may suul su ma demee ba ne Ibrahima Niass dee na
ñu jël ma sàng ma suul ma bàyyi ne ma nekk sama bàmmeel di bëgg yonent bi ma nekk sama biir bàmmeel di bëgg yonent bi isa abadal xubaadu fil xabri innani bi zikri rasulillahi waxta tawaa i ñi jaamu yàlla yëpp su nekkee dañuy jaamu yàlla ñu dem ba génn àddina ñu leen di bindal yool wala ñoom ñi jaamu yàlla seen biir bàmmeel man su ma nekk sama biir bàmmeel leen laa fay nekkee mooy bëgg tudd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu laa fay nekkee kon moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam si la nekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la doyloo dem na Makkatal Mukarrama moom Baye benn journaliste bu ñuy wax Abdul Karim Niasse yi posé ko benn question ay question yu bëri la sax su hôtel bu ñuy wax Funduk Sibra journal bi mi ngi tudd Jaridatul Bilaat muy posé Baye ay question di ko posé ay question ba si biir question yi mu am benn question bu mu ko laaj mu ne ko wa man hiya saxsiyatun taarixiyatul latin ala ixjaabukum ban personnalité moo la gën a yéem si kaw suuf yow Baye question bi avant muy wadd la ko bàyyi tontu na ko Sayyidi Muhammad ibnu Abdillahi xaatimul anbiyaa wa imaamul mursaliin qat'an loolu jarul laajte sama sang bala Muhammad ibnu Abdullahi moom rek moo ma yéem si kaw suuf moom rek moo ma yéem si histoire te yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni mu ko yéemee moom Baye noonu la ko njubag yonent bi yéemee bu dal mun xam ne naa murjibi lastu ahjabu li sayyi min asiyaa'i si waaw wa arxabu man njubag yonent bi sallallahu alayhi wasallam man moo ma yéem man Baye leneen lu dul loolu yéemu ma te xamee mu ma ko man li si wal haadi yarumu qiyaadati fa zaakal muhanna wa asqa wa ahyabu képp ku may ommat yóbbu ma feneen fu bokk ak njubag yonent bi Baye na yaa perte yaa sonn ndax duma dem si loolu wal hadiyu adul Mustafa wa siwaahu hawan wa dalaalun laa tuqat bi buraahu njubag yonent bi mooy njub leneen lu bokk ak njubag yonent bi bàyyi na loolu sànkutale topp sa bànneexu bakkan la te loolu képp kuy ommat wala sooy ommat nit ñi képp koo xam ne da ngay nangu ñu lay ommat wala nangu kenn di la ommat di la yóbbu feneen fu bokk ak njubag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon moom yonent baa ko yéem waaye ni yonent bi indi sax daf ko yéem te mooy njub gi te moom mbiram tamit si njub googu la ko samp njub gi mu am moom Baye ba tax ñëpp topp ko ñëpp bëgg ko mu ngi ko samp si mbëggeelu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye si naka la ko sampee mooy si téere bi ndax Seex Umar Fuuti ba ñu ko laajee si rimaax lan mooy njub dafa wax ne innal hudaa fi zikri wa sunnati njub mooy alquran ak sunna te Baye moo wax ne alquran ak sunna gisuma ko ma ko gën a dégg si kaw suuf moo tax mu ne yasuusu bilaadillaahi amriya haadiyan bi hadiyil kitaabi aw bi sajri sawaajiri man Baye sama fondement li ma fondement man Baye li ma ko fondement yee mooy njubag yonent bi laa ko fondement yi jaaree ko si téeram bii di alxuraanu karim te dama ko fondement si mboolem réewu yàlla yi ndax loolu la ñu waxoon xadamtu lazi qad assasuhu wa innani bi siril muqafa laa yuhaddu binaa yi la gaañee tabaxoon yëpp màbb naa ko te man Baye tabax naa loo xam ne kenn du ko màbb te maa ngi ko tabaxee si mbóot ak yonent bi laa ko tabaxee waaye nag tabax boo gis am na fondement te lim fondement yee yëfa bi mooy njubag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaaree ko si alxuraanu karim kon da ngay gis ne Baye radiyallahu anhu amul kenn ku ko mën a yéem si kaw suuf ku dul yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñun Baye moo ñu yéem waaye moom yonent baa ko yéem toog si benn gàmmu di gàmmu moom Baye di melal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ay melokaanam Cheikh Ousmane Faty Niass mi ngi toog jàkkaarloog Baye di gàmmu melo bu Baye wax si yonent rek su siggee xool Baye gis melo boobu si moom melo bu Baye wax si yonent bi su siggee xool Baye gis melo boobu si moom mu jug taxaw lu ñuy respecté Baye ak lu ñu koy ruus fonk ko waaye mais dafa xaal mu jug taxaw ne ko sëriñ bi dañoo bëggoon xam ba xam yonent bi dafa nekk nga nekk fi wala yaa fi nekk wala yonent bi kese moo fi nekk ndax yow li ngay wax si yonent bi yëpp dañ koy gis si yow ndax yonent bi rek moo fi nekk wala yaa fi nekk yow kenn wala yéen a faa nekk yonent bi nekk fi Baye na tekk di ko déglu mu ne ko sëriñ bi xanaa yow yaay yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Baye na ko xamoon ndax ba xam maa yonent bi wala du ma yonent bi waaye waxtu ba may wax si yonent bi moom man jëmm yonent bi la kon loolu may lan qad ahbabtu atta araani yow kuntuhu daf ko bëgg ba nekk yonent bi nekkut ko de Baye ko nekk qad ahbabtuhu atta araani yow kuntuhu dama ko bëgg ba nekk ko loolu kañ la wa rabbiya
lam yaxluq makaana wala waxta te boobu sama borom sàkkugul waxtu sàkkugul place kon moom li mu wax dafa leer wa ay danaa raa xëy na yu tusbihu haynuhu jamaalan fa al tulfi li ahmada min suniya sama jëmm ak jëmm yonent bi nuróo nañ lool bàyyi ndax sama jëmm ak jëmm yonent bi ndax ñaar la li ñuy nuróo yëpp fa al tulfi li ahmada min suniya bàyyi day laaj sama jëmm ak jëmm yonent bi nuróo nañ lool waaye ndax ñaar la falaw sawaruni fi l haqiqati lam yaraw si waa sax si mahbubin bihi natamattaw man bàyyi soo ma photo si haqiqa su photo bi génnee su portrait bi génnee doo gis lu may jëmmi ki ma bëgg ngay gis moo tax ma ne kon bàyyi loolu la wax si haqiqa kon ñu war a xam ne fekkee nekkul si haqiqa tamit suñu xoolee photo bi tamit fekkee gisuñu yonantu ñu xam ne jëmmi yonantu baa nekk nii lu tax ma ne bàyyi mooy yonantu te nekkul yonantu bàyyi mooy jëmmi yonantu yàlla Muhammad te yorewul nu buut xam nga soo waxee bàyyee yonantu ki naanul fi nga naanee ki jokkul fi nga jokkul dafay wéddi wax jooju waaw xam nga bàyyi su waxee ne yàlla nekkul yonantu nekkul yàlla waaye nekkul lu dul yàlla wax ji xam am na si wàll ñu xaas am nañ si wàll waaye su waxee ne yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam mooy bàyyi mooy yonantu te nekkul yonantu mooy bàyyi dafa nekk jëmmi yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam waxay ni aynu muhammadin sallallahu wa dem naa waxay ni yow aynu muhammadin sala siruhu fi haykali wa ruwaayi kon jëmmam mooy jëmmi yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam ruuxam ñëwaat si ruuxu yonantu bi kon lu tax bàyyi wootewul nu wóotu lu tax bàyyi waxul ne man yonantu laa am naa téere am naa sunna am naa xibla am naa yàlla bu bees lu tax waxul loolu yëpp moo tax bu mu ñëw si sur akbar dégg lu mu wax faat naa nubuwatu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun nubuwatu faat nañu ñu ngi koy naqarlu ne yonent bi wax sallallahu alayhi wasallam ne képp ku am lu ko naqari na wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun bàyyi na nubuwatu dem na te mooy jëmm yonent bi xam nga kon su fekkoon nubuwatu jeexut bàyyi dafay taxawee taxawaayu nubuwatu waaye nubuwatu comme jeex na moo tax ma ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ndax bi muy wax loolu mi ngi si péyëb nubuwatu moom bàyyi moom nubuwatu jeex na ndax boo fekk nañu tëj buntu bi moo tax mu naqal lu ko ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ñi bëgg yonent bi yëpp seen bëgg fii lay yem ñi tagg yonent bi yëpp seen tagg fii lay yem bàyyi na sama mbëggeel du yem fii sama tagg yi du yem fii waaw nga xam loolu mu mën a nekke bis boobu ngay wax noonu kay mooy yowmal xiyaamati bis boobu bisa fay la amul jaamu yàlla amul tagg amul dara bàyyi naa fa tagg yonent bi ak lu mën a xew ñëpp taxaw man ma tagg fi yonent bi mata qumta wastal anbiyaayi musaffahan hunaalika asdu bisanaa wa ulawwihu yonent bi taxaw si digg yonent yi ñëpp di dégg sama kàddu yi ma koy tagg man bàyyi su boobu naa ko feeñal loo xam ne kenn mosu yaakaar ne ba xam dinaa koo feeñal li hubbika yaduuni dawaahin hadidatin jamaalun wa ixsaanun wa tabuun muwaafiqu li tax ma bëgg yonent bi bàyyi ne lu bëri la jamaalun dafa rafet moo tax ma bëgg ko te ku nekk bëgg na lu rafet wa ixsaanun dafay rafetal ndax nit mën naa rafet te du rafetal waaye yonent bi dafay rafetal su ku ñaawal jëm si moom mu rafetal jëm si yow soo rafetalee jëm si moom nga fekk ne moo la dàq rafetal bàyyi ne loolu moo tax ma bëgg yonent bi waaye lan wa tabuun muwaafiq maanaam moom dañoo nduroo moo tax ma bëgg ko maanaam moom ni ko yàlla bindee ak ni ma yàlla bindee dañoo nduroo moo tax ma bëgg yonent bi wa tabuun muwaafiq ni nga ko bindee ak ni ñu ma bindee benn la moo tax ma bëgg ko xam nga loolu wax la ni nga ko bindee ak ni ñu ma bindee te moom moo taxawoon waat moom bàyyi ne yonent bi maa ngi gën ci yàlla amul kenn ku mel ni moom te kenn du mel ni moom ba pare mu taxaw ne ni ma mel ak yonent bi benn la xalatu yaminan innahu daxla mufradun falaa yata'attaa an yusanna bi taarifi loolu bàyyi ko su taxawee tamit ne man ak yonent bi dañoo nduroo te nduroo googu ñu nduroo loolu moo tax mu bëgg ko te nit ku nekk day bëgg lum nduru kon wax ju wax doy waar bàyyi na bis penc taxaw
kon wax na leen mbëggeel yonent bi fu mu ko amee dara xewagul gannaaw bi dara xew mu bëgg yonent bi ba raw si ñëpp donte gars yi nga xam ne ñoo ko jiitu ndax moom bàyyi bu mu fi jógee yàggul am na sooraaw yu ko fi jiitu am na ay wali yu ko fi jiitu am na ay muhibbina yu ko fi jiitu waaye ànd ak li ñu koy jiitu mu ne mun nañ maa jiitu si jamono waaye duñ ma jiitu si mbëggeel yonent bi gannaaw ñun nag jeexal nañ dem nañ bàyyi na moom du jeexal bëggeelam du jeex taggam yi du jeex laqal ahdu minni ya rasul fa innani uhibbuka attahina fil qabri udfan yow yonent bi am na si man kóllëre mbëggeel ndax naa la bëgg di la bëgg bañ may suul may continuer di la bëgg ñëpp dekk foofu la mbir di leeree nag ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ana sayyidul qawmi yawmal qiyaamati maam maay sangu gaa ñëpp yawmal qiyaamati yonent boo dem abuli boo dem am na lu muy jàmbat ne loolu la war a rek la diggante moom ak boromam ba mu des yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu koy jox maqaama boo xamante ne nii jour boobu maqaama boobu rek moom moo koy yeewu mooy maqaama mahmudul maqaama boobu nag si lay rammee bu muy ramm bàyyi koy tagg bàyyi ne isal tafatal haadi ma taxaw si ginnaaw yonent bi mbooloo mi li ñuy bëri bëri maa ngi si ginnaaw yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam isal tafatal haadi ilayya wa innani yuqatti salaami nuuru wal haqaayiqu mbooloo mi yëpp taxaw yonent bi gestu ma bu ma gestoo mu muur ma leeram gi mu muur ma tamit haqaayiqim yi ba man bàyyi nekkatuma fa li fa nekk mooy tagg yi ma koy tagg yuqatti salaami nuuru wal haqaayiqu wa yasma'u minni zikrahu wa madiyahu yubaasituni fi jamihi wa yuhaaniqu mbooloo bi li ñuy bëri ak ñu doon tagg yonent bi li ñuy bëri bàyyi na jour boobu man kese la yonent bi di dégg mooy yawmal qiyaamati man rek la dégg ma koy tagg muy doq wante ak man di ma akolaat ñëpp a ngi taxaw bàyyi na ñëpp a ngi taxaw di ma gis man ak yonent bi mu may akolaat di doq wante ak man di kontaan si tagg yi ma koy tagg wa yuliquni bi saabiqiina taqarruban yufaaqiruni fil anbiyaa wa yuraafiqu mu jël ma yëgal ma si ñu jiitu ñëpp yonent bi jël ma yëgal ma si kaw ma jiitu ñëpp mu nekk teraanga boo xam ne moom moo ko yelloo waaye loolu dana ma ko defal jour boobu noonu mu yawmal qiyaamati ba pare di ma puukale wa si biir yonent yi ma koy tagg mooy puukale wa si biir yonent yi ma koy tagg yi neex lool ba mujj gi yonent bi ne Ibrahim Niass nañ dem dugg àjjana bàyyi na ko aqulu sax bi yonent bi ñi ma àndoon ak man nag ñoom fi ñu nekk ak falaa leen di bàyyi ak na laay def ak ñoom fa qaala kullu saxbal qadiimi tasaabuku bàyyi na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ma ne ma yéen ñi àndaloon ak Ibrahima Niass rawante leen biir àjjana bis boobu ku la raw si mbëggeelu bàyyi ma la raw bokk na si tegg yi ngeen baal ma su ñuy wax si Baye Niass kii wax si Baye waxut Baye wax te Baye si wax na ka war a dégg loolu bokk si tegg ni taalibe bi alxuraan suy wax ne la yàlla waxee na nga noppi teewlu Baye tamit suy wax na nga war a noppi yow taalibe bi ndax mooy wax kii wax waxu Baye la lay jottali noppi déglu Baye wax ak yow ñun jégal ma nag laay dégg la rek ndax soo jàppee ne kii wax mooy wax rek xijaab ñëw na doo ko déglu doo ko lijjanti waaye soo dégg ne yontu Baye wax da nga koy teewlu comme si yontu bi doon wax ak yow ni nga koy teewloo loolu mooy muraqaba bu fekkee ne yàlla mooy wax si alquran da nga koy déglu comme bu fekkoon jëmm yàlla ji moo taxaw jàkkaarloo yow di wax nu nga koy teewloo loolu mooy musaaxada Baye tamit siy wax tamit maqaamam yegg na foofu ndax dafa doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk xalifa yàlla yore maqaama xilaafatul uzma yore maqaama qutbaaniyatul uzma kooku siy wax foog ñu déglu loolu foog ñu koy bàyyi xel ñu taalibe yi ndax dañoo war a am teggiin te adduban zaahiri wal baatini bii yuroqal mar'u lil mawaatini pie gàll bi mun nga koo wax fu nekk mun nga ko tuddoo fu nekk mun nga ko dégg fu nekk waaye soo amul teggiin doo fa dem ku toll ni Baye li mu bind yëpp ñëpp ko war a jëriñoo waaye ñu gën a yey si ñu ko war a jëriñoo mooy ñu tuddoo Baye topp ko nekk ay soppeem nekk ay taalibeem ndax Baye amul jot
kon fekkee ne ñàkk jotam boobu yëpp jamono bu nekk mi ngi bind li muy bind intéressé na ko kon bëgg na jaamu yàlla yi jëriñoo ko risalatul muntaqim si jawaahirul rasail bàyyi ka fay wax ne wala budda lil muridi ayen tafaw mënul ñàkk si taalibe bi pour mu jëriñu lu mooy li ma bind man bàyyi foog mu wëttu si nasmu al ayusar mun ta ñàkk la wax kon laa budda fu ko arab waxee mooy loolu foog mu am taalibe bi foog mu jëriñu foog mu wëttu li nga xam ne moom laa bind wëttu nag am na ay façon wëttu yax bi wala wëttu maanaa bi ñaari baax bi Baye dafa dem Soudan ñu bëri def ay xasida si moom mu toog mu fay tagg di ko wax ay wax yu rëy rëy Baye bu mu paree jël kàddu mu ne leen waaw man dégguma ne yéenay wax li ñu dégg mooy pay yàlla bi moo wax si yéen li ngeen wax ni yëpp yàlla moo ko wax jaarale ko si yéen waaye yéen waxu leen gis nga ko doon teeloo yàlla loolu taalibe bu nekk war na see jàng jotaay yi mel nii occasion la si pour ñu nafaraat di fàttali ko waat ku nekk di natt sa bopp fan nga toll xam nga bëgg naa wax ko ku nekk mën nga ko ndax làmmiñ moo koy def te ku nekk am nga làmmiñ waaye jëf foo la ñuy di rawante nañ jëf ba jër gi nañ ko jëf ci teggiin nañ ko jëf ci orma nañ ko jëf ci ni ko bàyyi daan jëfee bal xal mu daaxi naa la ñu waxoon ku bëgg du naxante bàyyi naxante jotaay yu mel nii buñ fi teew matiman fraise jël xaalis lekk dem ñibbi ne jotaay bi neex na déedéet nañu xool lan lañu war a jàngee si jotaay bii nii ak bépp jotaay bu nduróog jotaay yii loolu mooy njëriñ ak jotaay moo tax dama koy wax kii na ko waxtu bu ma demee si jotaay ma gis ne jotaay ba lu taxoon ma dem fa gisuma ko fa dootuma fa ñëwati ba ilaa yu muy diin jotaay ba dootuma tegal sama tànk am naa fulla bu toll noonu ndax bu may ñëw kenn jox ma paas su may ñibbi kenn dama jox paas dafa am lu tax ma ñëw su ma ko gisul du ma ñëwaat loolu mooy fullay taalibe foo war a defoo soo fa naree yàqu toogal ndax nga ñëw fa di ni ŋàññi nit ñi diw lii diw laa diw lii yaa ngi ŋàññi koo xam ne est-ce que war nga kaa ŋàññi yaa ngi wax nit loo xam ne est-ce que war nga kaa wax te lépp si jotaay boobu noonu nga ko defee fekkee ne jotaay bi loolu nga fay nar a jëlee bul demati toogal ndax jotaay bi defat nga ngir loolu ñëw na si jotaay yu mel nii di am taalibe bàyyi di si tiré leçon yu mel noonu te ubri su li jëli jëli di misaala ñun la bàyyi di waxal ñun kenn war a ñoo wane exemple ñun ñoo war a wane exemple ñun ndax dañuy wax bàyyi la solution kon ñu ñoo war a wane suñuy soo bàyyi ñu ñoo ko war a wane si xam-xam bu wér si teggiin bu wér si mbëggeel bu wér bu ànd ak jëfee ki nga bëgg inal muhibba liman yuhibbu muti'u loolu Imam Shafi wax nit ku nekk këm bëgg la mu bëgg ngay topp kon bàyyi ak yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam day nduru benn te du lenn day nduru lenn te du benn ndax ku xam dëgg yonentu bi bàyyi na nga xam ma dëgg xam danga ma yërëm doonte danga maa bañ sax danga ma yërëm kon bàyyi amul kenn kuñ koy naataable si ma gën a yonent bi tey rek maa koy wax kër bi moo lay ba pare ma ne leen bàyyi de waxtu bu tuddee yonent bi tudd mboolem anbiya yi jiitu woon yonent bi dana jàngale yonent bi ni mu leen gënee dana jàngale yonent bi ni mu leen rawee dana jàngale yonent bi ni mu leen kawe waaye du tudd yonent bi mukk di jël benn yonent si yonent yi di ko naataable yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mukk waaye naka ñun fekkee bàyyi moo doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba nekk di jëmm yonent yàlla Muhammad naka lañ koy tuddee di tudd ay sëriñ wala ay wëli yi di ko méngale ak ñooñ déedéet comme yonent bi du mboolem yonent yi
nekkul seen morom kon bàyyi mboolem wëli yi nekkul tamit seen morom li annana warasatul anbiyaa yi lu tax ndax nu wiraasatul muhammadiyyin lu tax ñu doon mboolem yonent yi ndax dañoo doon li yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xam ne mboolem yonent yëpp moo leen doon kon ñu suñu amee maqaama boobu noonu war ñoo nekk n'importe qui loolu foog ñu koy bàyyi xel kon jotaay bi du gudd gàmm lañ wax jotaay gàmm lañ wax ba gën yonent bi lañ ci soxla lu dul loolu soxla wuñ ko si sang ba Mawlana Baye Mouhamadul Muxtaar moo wax ne képp ku dem gàmm ba ñib si nga vérifier sa xol bi fekkoo si mbëggeelu yonent bi da nga xam ne sa gàmm nanguwuñ ko ndax soo demee gàmm ba ñëw lenn nga war a jàngee si gàmm bi ndax mbëggeel gi ma am si yonent bi ndax yokk naa am déet bu fekkee amoo ko ndax am naa ko am déet soo ko amee santal yàlla nangu nañ sañ gàmm bu fekkee amoo ko nanguñ sa gàmm bu fekkee amoo ko nga gis mu dooleeku nanguñ sa gàmm bu fekkee amoo ko te dooleeku fa nga yem nga yem te Baye wax na ne ku sa démb ak tey yem da ngaa wàññeeku bii bi avancé rek la amul dellu ginnaaw am na mag bu baax boo xam ne su la daan doxal see ba am fu muy àgg ak yow danaan la fu mu toll nii dootuma la doxalante ni dara sa yitte moo lay doxal loo gis firil ko sa bopp loo gis saxalal ko sa bopp su nekkee noonu la baax na su nekkul noonu ñëwal ma saxal la si fekkee noonu la ma saxal fekk du noonu man génne la si loolu lu ma lay jàngal mooy sa yitte yëkkati ko bul baasee si sëriñ bi am na foo yegg dootoo baasee si sëriñ bi doon naa góorgóorlu sa góorgóorlu bopp yow taalibe bi Mohamed mu ngay gokkeel taalibe nga imaam nga aarif nga aalim nga aabid nga yëpp daje na si yow dama boole ko teggin bu mat sëkk yëpp daje na si yow dama boole ko dayoo sa taalibe bu mat sëkk li nga am wallahi lazim yi bëri nañu ko am war nañ gannaaw fi ñu jokk ndax gis nañ ne am nañ xam-xam gis nañ ne am nañ fasaaxa gis nañ ne am nañ tëbb gis nañ ne mën nañ gis nañ ne nangam gis nañ ne nangam pourquoi pas ma jël sama yoon boobu waaye jamono bu nekk rek daa ngay sukk solo sëriñ di sàkku ndaw la ndax li nga am gisoo ko soo ko gisoon nga dem nga waaye yow nit ñaa ko gis waaye gisoo ko te nag loolu la imaamu Maalik wax ne kooku lay borom ngëneel mooy koo xam ne ngëneelam du ko gis nit ñaa koy gis am na gëneel waaye man gëm naa ne gisoo ko nit ñi ñoo koy gis di la ko wax rek kon fi nga sax ak ni nga mel noonu la soo ko bàyyiwut soo ko teggiwut soo arrièreut soo tayeelut càpputéef yi ñu ngi sa kanam te sooreetu wallaahi sooreetu góorgóorlu rek tegu si yoon bi bañ a yàkkamti loolu rek moo fi nekk loolu mooy jukkoy taalibe bu bëgg jëriñu dëgg jëriñu waxuma taalibe bu bëgg tappalee taalibe bu bëgg jëriñu dëgg jëriñu na nekk si lu mu nekk rek su ko nit ñi fekk see baax na su ko nit ñi daggee baax na ku ko woo baax na ku ko woo baax na toog fu mu toog nekk si li mu nekk rek loolu moom mooy jukkoom waaye nag ànd ak li nga am nii yëpp am na taalibe yoo xam ne am nañ ko waaye dañoo toog dem jël sa yoon bopp déggatoo leen gisatoo leen waaye yow ànd ak loolu yëpp yaa ngi ñëw yaa ngi woote yaa ngi nemmeeku jamono bu nekk yaa ngi laaj ndollal ci sa bunt ak sëriñ sa taalibe bu nekk ñu la war a may pay bi dafa rafle muqaddam dëgg muqaddam pay bi dafa rafle dëgg yarekat pay bi dafa rafle dëgg ijaasa joxe ko koo xam ne war na kaa mën a am daf koo rafle gaa ñi ngi am ijaasa rek gaa ñu leen di jiital rek te xamuñu dara amuñu teggin amuñu xam-xam si leen neex rek lañ nekk te kenn du ko wax amal alal rek amal oto amal dara yu baax rek amal kaala yu baax rek amal ijaasa rek def lu la neex di tëñëx si biir nit ñi rek di yàq rek te pourtant li nga jox kuñ ko mës a jox pour defar moo tax ñu jox la ko moo tax mbir yi doy waar
moo tax mbiri naqaree wax ba soo koy wax sax yow lay mujjee teg toog yow lay mujjee jéppi taalibe yi bëgg nañ bàyyi waaye tegu fi bàyyi tegu moo leen jafe loolu lu koy waral mooy bëggeel bi moo dëgguwut bëggeel bi moo dëgguwut su bëggeel bi dëggoo bàyyi dana la gënal lu nekk lu mën a doon bàyyi dana la ko gënal dana la gënal soo ñàkkee dana la gënal soo amee dana la gënal soo feebaree dana la gënal soo wéree dana la gënal soo jegee dana la gënal soo sori waaye di lay rek moo bëri si taalibe yi jamono dafa xat kër ku nekk di lay waaye defoo ko rek sa bopp rek defoo ko bàyyi rek sa bopp nga koy def parce que dafa am yenn waxee soo koy wax dafa mel ni sa bopp moo tax nga koy wax te fekk da nga koy laajee biir waaye xamul loolu kañ la koy xam su demee ba nga xam ne xam ko fu mu ko war a xamee wees na foo la koy xamee wallahi lancim li ma lay wax ni li may wax ni ñëpp xam nañu mooy actualité fayda te ñun dañoo war a góorgóorlu dañoo am sëriñ mooy Baye si biir Baye ñu am sëriñ muy maa Ibra Fall si biir kër maa Ibra Fall ñu am fa sëriñ bu mat sëriñ xam ne mooy seexul kulli moom la naa Baye Mouhamadou Mokhtar Ka nga xam ne képp ku nekk si pay Baye bi nekk si tarixa bi respecté nga ko kon nit ñi ànd ak moom wala ñoo yokkat wala ñoo teel nañ nekk ci salaatul faati nekk di góorgóorlu suñu war a góorgóorlu te duñ yàq dara suñu activité jamono waaye tey su jotaay yu mel nii wala fàttali nit ñi wala delloo si nit ñi di wax si bàyyi gars yi di daanu di ree di daanu di yuuxu baax na ndax dafay jëriñ lu bëri ndax Malam Talla Ousmane si Nigeria moo waxoon ne taalibe boo xam ne dafa dem ba yëgatu lu mu naan yëg ñu toog di la netti naan am na ay temps dama naan jëkk loo xam ne am na ay temps dama naan def loo xam ne boobu jamono boobu nangama nang lu tax jamono bii léegi doo toog wala dafa am foo yem si jamono boo xamante ni doo toog nekkati doo koy day continuer war a taxaw am na ay temps dama naan widd saa fàtte lim nangam léegi lu tax widdatoo am na ay temps dama naan def nangam ak nangam ba su ma nee nangam sa nit dana am lu tax dañuy def doo parce que la la ko mayoon moom nga bax moo tax may gi dem wax nañ na si am waaye may gi dem na bu yàgg léegi may gi pour mu sax foog nga sax si li la may gi def lu baax ak nekk si lu baax yomb na waaye sax si moo jafe moo tax foofu la gars yi rawante sax si yonent ci mën a tàmbali bu nekk bu mu la yëm dana mujj nga yëm moo tax bàyyi jox naan mu si ñëw dégg yal na yàlla tàmbali yal na yàlla mottali la ñuy dégg ndax doomu aadama mooy tàmbali góorgóorlu yàlla mottali kon il faut ñuy góorgóorlu si côté boobu noonu pour ñu koy bàyyi xel bu baax a baax xam nga démb jotaay bi ma demoon dafa waxtaan ba ma ñibbisee ñu bëree bëri di commentaire wax yi ma fa wax wàññi ne wax yi dafa diis wax yi dafa gaaw bu nekk ma ne man de pourtant wax bàyyi laa fa wax am na benn taalibaay bu mu wax ne yow de am na bàyyi wax yoo xam ne su ma ko xamee man dama ko wax man ku tax doo ko wax tontu xam nga ay mbokk taalibe yoo xam ne bokkuñ pas-pas fi ñu jàpp nga toog fi ñu toog yow nga nayaa wax sa sëriñ nga néelam ngir nag soo ko waxee kat sama mbokk mi kat relation bi ñu am mënu ma say may danaa xeeb bàyyi ko léegi sooy wax si bàyyi yow yaa ngi sóoraale koo xamante ni nii amaa soo waxee si bàyyi te moom jàpp si bàyyi mu mere la ngir li nga wax si bàyyi yëpp kon da ngaa tuutal sëriñam ba ma déggee benn daaw di gàmm gi ma dégg may seetaan télé rek dégg benn waaye mu ne sama sëriñ diw moo tagg yonent bi si farata sunna ma ne ko déedéet saako Ibrahima Niass kooku si Ibrahima kooku du sa sëriñ sëriñ bu si wala tudd kay mu ne moo tagg yonent bi si farata sunna ma ne ko kooku du sa sëriñ de kooku bàyyi la moo def loolu sëriñ bi eggul foofu da ngaa waxee si la si da ngaa waxee si lisaanu xaalu taalibe bàyyi rek waaye loolu du sama xaami sëriñ loolu moo xaamay bàyyi fekkee tagg yonent bi am na farata am na sunna ba joxe ko ba ma sëkk bàyyi ko def waaye du sa sëriñ su ma neexoon ma weddi ko waaye damaa xam ne kii si pay bàyyi la waxee moo sañ ma ko wéeti mais xam ne wax ji dëgg la waaye sëriñam moom ko moom nag sëriñam la gis waaye man gisuma sëriñam man bàyyi laa gis kon nañu gis bàyyi si lépp ba nga xam ne duñ sóoraale ki toog pour lu ko neexal lu ko neexul isaa radiyal moxtaaru an nii falaa ubal maqaala wusaati wake xendul xaduubu bàyyi na su yonent bi gërëmee ku mer yaa xam loolu la bàyyi wax
kon pourquoi ñun duñ fexee am ngërmande Baye ci wax li Baye wax mboolem ñu fi màggal ñu leen tuddee ay kuy ay boromi xam-xam ay waliyu ay fudalaaw ay nujabaaw ay axtaab Baye ne ñëltul lesi fatal foofu la turan nag aqul zakri ilahi sukra man Baye am naa loo xam ne képp kuy fii ngandal ak ku mën a doon ak loo mën a am naa may goo xam ne su ma ko tegee rek seen lu yow samay nëbb ñëpp laa bokk yemal tuutaan dangaa nakkeeru ñëpp la wax am naa may goo xam ne su ma ko tegee yow samay nëbb samay sëriñ nëbb aqul zakri ilahi sukra dama ko wax ngi sante ko yàlla wax ma ko ngir puukare kon nag ñun taalibe yi nañ nafaraat si jotaay yu mel nii te ñu nañ góorgóorlu nañuy wax dëgg ji mooy lan nañuy wax taalibe bu nekk lu koy jëlee pour mu nekk si góorgóorlu taalibe yu bëri yëgutuñ dara taalibe yu bëri nekkatuñ ci dara ñu ngi si leneen loo xamante ni yow soo xamee nit ki démbam sax xam tayam yow da ngay jommi sax donte doo ko wax waaye dana la jaaxal lu tax mu mel a mel nii ak démbam nu mel ak lu tax mu ànd ak Baye wala mën a mel nii kon loolu foog ñu koy bàyyi xel wax ji yëpp ñun ñëpp laayante bi suñu biir rek waxuma ngir sama bopp waxuma ngir yéen may wax ngir njëriñ boo xam ne su ñëwee ñëpp ñoo koy bokk te loolu mooy maqaamay iman nit ki li nga bëggal sa bopp moom ngay bëggal mboolem jullit ci rawat na nag koo xam ne sa mbokku taalibe la kon loolu nañ koy bàyyi xel bi mooy lépp luñ fi dégg bu fekkee lu baax la nañ jëfee lu alquran waxoon allazina yastami'una al-qawla fa yattabi'una ahsanahu si yàlla teg walaa'ika allazina hadahum Allahu jeex na ñooñu ñoom ñooy aarifina billahi ulul albaab fi ko yàlla waxee aarifina billahi la si noonu déglu wax nga xool si gën a rafet ne lii pare naa pour jëfee ko kon kooku sa wax jëriñu na si su loolu amul rek wax ji rek zéro la te téem bi ko di wax ba ñàkk maa ngi jaar li fi wax yëpp si yonent bi li ma fi wax yëpp keneen ak keneen li fi wax yëpp lépp nekk zéro jotaay bi ñàkk koo def sama ko gën kon ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp di wax ne kontaan nañ ci jotaay bi gërëm nañ jotaay bi zikkat si neex na waxtaan bi neex na am na xaal ñi ñaan yàlla yàlla nañ fekk ba déwén te lépp luñ si bëgg a def déwén yàlla mën loo bañ def ko lu ko ëpp si saa def lu ko ëpp si baatin dëgg yàlla ñaari soppe yi